borom bi nee na ko idfa jeñal as-sayyi'ata mooy maf'ul mi mooy lu ñaaw jikko ju rafet la yàlla wax fii billati hiya ahsan ci jikko ji gën a rafet lii ku ko nekk ak nit ñi rek da nga dund bu rafet borom bi nee na bul fayantoo nit bu mu la def lu ñaaw nga di ko def lu ñaaw ku am lu ñaaw na am lu ñaaw nga am lu rafet ku la sànni xeer sànni ko pom bu yàggee mu xam ne mbirim pom la aw xeer ñu sànni la ko ngay sànni xeer yaa kooku képp yam yéena yam kat boo sànni woon xeer itam yàlla man na wax yàlla du la wax dara ndax da ngaa fayu waaye borom bi moom dalay woo ci li gën a rafet mooy lu ñaaw danga koy fayelan lu rafet idfa billati hiya ahsan loolu mooy sa digganteeg jaami yàlla yii mbindeefi yàlla yi nga nekkal ci kaw dënd bii ku ci xëy di def lu ñaaw dee ko jox lu rafet ku lay wax lu ñaaw dee ko wax lu rafet aka jafe nag borom bi ne maa yulaqaaha illa alladina sabaru loolu muñ ko dëgg ko man koo xam ne loo ko def ci lu ñaaw bu amee lu rafet jox la ndax bu dul loolu nit ñi dañ lay jox ñoom seeni programme waaw xoolal ki programme bi ne Cheikh Diop su ma rombee ma saaga ko loolu la programme moom bi mu fayee nga romb ko mu saag ndax moom loolu la programme woon waaye bu la saaga nga ree ne ko ay way li ngay wax de xam naa ne boo mënoon a wax lu gën a rafet day mooy gën a wax ndax li nga wax lépp ku sa téer lañ ko bind te ëllëg yéen fa yaa koy jàng nit ku def kenn dara daanaka wax dëgg yàlla daanaka loo def sa bopp ko def yàlla xam ne loo wax nit ci lu bon yow sa bopp nga ko ndax yaa koy jàngaat ëllëg jëf ju baaxut la borom bi nee na nahnu nun yàlla aalamu xam nañu xel bi maa yasifuuna li nga xam ne ñu ngi koy melal yàlla te du dëgg waaye bu mu tax mu ko yéefari di ŋàññi yàlla yow itam nga leen di ŋàññi wala ngay ŋàññi yéefari ngir ŋàññi gi ñu ŋàññi yàlla boo ko defee ñu ŋàññi yàlla te duñ ko xam wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubullah adwan bi ghayri ilmin ab jullit foo ko fekk kàddu yi day rafet foo fekk ab jullit day wax lu rafet foo fekk ab jullit day def lu rafet lu ñaaw moo xam wax la lu ñaaw moo xam jëf la du mbirum jullit borom bi nee na ko qul waxal yow Muhammad rabbi yow su borom lii mooy sa digganteeg nit ñi nag mooy ku def lu ñaaw nga def lu rafet loolu mooy sa digganteeg nit ñi waaye nañu ci seytaane moom fenn képp nga ko mën a làqoo muy yàlla ndax mënoo koo téye mënoo koo dàq ba jàpp ko gis sax mënoo koo def waxuma laa di ko jàpp te moom benn programme la am ci yow mooy nga dem sawara benn programme la am mooy nga dem sawara te demul fenn boo dee tudd yàlla mu làq xannaas boo bàyyee mu ñëwaat dégg nga te ku yàlla sa borom bàyyeeg seytaane nga alk dégg nga seytaane moom bokk na ci ñi nga xam ne moom wax dëgg yàlla xam naa ne am nattu la rek bu yàlla boole la waaye sëñ bi maanaam koo xam ne moom maanaam yow programme mu yàq rek nga am programme nit ñi dem sawar rek nga am kooku de yàlla képp ci mën a musul man gis nga buy tàmbali ci safaan nii xel bi day muur xelam kooku ba waa ji def safaan ba noppi nag mu soog a nag maanaam mel ne ñi muy dugal ci safaan ñëpp jamono bi ñuy dugal ci safaan seen xel sax dañ ko jëfandikoo ngeen baal ma waa suñu xoolal kii nga xam ne si maanaam day séq jigéen jum tëkku ngir bànneex bu mu ciy am boo xam ne maanaam bànneex ba lu mu yàgg mi nit ñi du bëri te bu noppee mu mën caa jële ab ëmb moom jigéen ji laay wax de ëmb boo xam ne mooy dem hôpital ñu koy bindal ordonnance sama naam sax waaje moom yoonu mu nekkutu ci moom boobu coono moom ci boppam itam maanaam bu noppee bu ne ko yaay bàyyam mu taxaw fa naan déedéet nangam di weddi te lépp seytaane ko def kat moo leen dugal ci yu mel noonu maanaam ba nga xam ne tey yii damaa wax lii rek waaye yu bëree bëri ci yu bëri moo ci dugal doomu aadama xoola ci nekk ak portable moom kottu ci néeg di dugg ci ay site yu baaxut te jamono bi mu dugg ci yu baaxut yi xam na xel ne maanaam malaaka yaa ngi koy bind te xam na ne itam yowmal xiyaam maanaam bëggut maanaam ñu ne ko maanaam mbir maa ngi nii ci pénc mi kan moo ko ci dugal ku mu doon seytaane ko ci dugal ak bakkanam bi moo tax yàlla nee na Muhammad wa qul waxal rabbi yow suñu borom a'udhu bika maa ngi muslu ci yow min hamazati shayaatini ci maanaam këmax gi seytaane këmax nit ñi
alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza seytaane mooy jékki-jékki di këmax nit naan ko waaw fexeel ba kii ko rek fexeel ba laal ko nii rek jigéen ab jàmbur la kat fexeel ba lëng ko noonu mu lijjanti ba léegi mu fexeel ba ak mu expliqué taala maanaam man de maa ngi wax ci moom yi waaye saa yu nekk maa ngi musul saa borom yàlla tey sax ngeen musul ngeen ñaanal yàlla musul bi maanaam ay mbiram daa doy waar moom yi ay mbiram dafa doy waar lool daa ma te gis nga dér joo dégg waaje fam daanoo daa sori koo dégg mu ne dér moom boo wootoo gi fee nga dégg ko ne dér xamal ne fu sori la jógee te seytaane moom gaa yi nga xam ne ñu ngi ci yi moom ñu ñëruñu ko waaye gaa yi gurguru ci lu baax ñi xëy ci lu baax ñoo ittee maanaam yàlla musul ci seytaan yàlla musul ci seytaan yàlla nañu suñu borom yàlla musul ci seytaan wa a'udhu maa ngi muslu bi ka ci yow rabbi yow suñu borom an yahduruni ñu may teewal xoole yàlla koy wax lii kat ne ko deel wax yàlla musal la ci këmax gi seytaane këmax nit ñi di leen tàbbal ci ay safaan neel yàlla na la musal ci seytaan di la teewal mbir yépp nag booy lekk te neewoo bismillahi mu ànd ak yow lekk ngay naan waxoo bismillah ngeen ànd naan ngay sëyeeg sa soxna waxoo allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana maa razaqtana mu ñëw nga mer mu ñëw def loola léegi loo xam ne boo noppee danga naan defu kon muslu mu lay teewal ci barab yépp rawat na barab boo xam ne yaa ngi waaj génn àddina borom bi nee na xatta ida jaa ahadahumul mawt dégg nga ma noona yéefar yaa ngay dund la ñuy dund ci ak mooy yàlla xatta ida jaa ahadahumul mawtu ba dee ñëwal kenn ci ñoom aala mu wax moom jëmm joojee nga xam ne ci kéefar la nekkoon jëmm joojee nga xam ne ci mooy yàlla la nekkoon nekk ca ba saytaane ci boppam jekk ko faatu ñëw lu muy wax rabbi yow sunu borom irji'uni maa ngi ñaan nga dellawaat ma àddina ma dellu ci saa njaboot gis leen gis saa soxna ya déedéet li gën a doy waar mooy kii li muy mébét nii du dellu ci njabootam waaye mooy mën a jëfaat jëf bu baax laan lii ndaxte lee man laan lii da nga koy jàpp muy taalil ngir amalu saalihan ma mën a jëf ju baax jëf ju baax sëñ bi koy bu nekk ci bay bala waa génn àddina de xoolal waa ji rek dem na ba nga xam ne maanaam faatu dong ko dese muy ñaan naan yàlla nañ ma dellowaat àddina waxut ma dellu ci saa boutique mbaa ca saa daara ndax ma man def lu baax rek mën a julli mën a woor mën a nangam ak nangam fi ma taraktu ca la ma bàyyi kalla kàddu googu lañ ko wuyu de ko uyu mooy déedéet innaha kalima huwa qailuha nee na lii muy rabbi rji'uni ak kàddu la goo xam ne moom miy sukuraat moo koy wax waaye lañ ko tey tontu mooy lan kalla lañ ko tontu ba noppi tekki wa min waraihim barzax ila yawmi yub'athun yow kay li nekk sa kanam jamono ji mooy génn àddina tàbbi ci li ñuy wooyee barzax mooy benn barrage boo xam ne duggagoo àjjana waaye génn nga àddina kenn du la boole waale ci waa àddina waaye kenn du la boole waale itam ci waa àjjana ndax duggagoo àjjana nga xam ne ci diggante bi benn barzax moo fi jaar ba keroog kañ ba keroog ñuy dekkil jaam ñi nga soog a xam foo jëm laay ji bokk na ci liy wane ne doomu aadama bu génnee àddina du ñëwaat wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun léegi nag am na ku laaj ne ma rabbi irji'uni waa ji xanaa waxut ak kenn lu tax bu dee yàlla lay waxal mu ne ko rabbi irji'ni ñu ne waaw day màggal boroomam moo tax mu ne rabbi irji'un wala malaaka yi lay waxal moo tax mu ne rabbi irji'un wala dañoo boole ñetti irji'ni ñu ne moom la wax irji'un loolu Muhammad Lamin Shinqiti borom Adwaa'ul Bayaan moom la tontoo laay ji ci iskaal bi fi am borom bi ne na fa idaa nufixa bu ñu walee fi suuri buftu bi fala ansaaba baynahum aw askan amatu yawma idin bu kerogee askan wuy jariñ nag la wax askan wuy jariñ neka doonoon sa baay moom sa baay lay doon ndax yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi mi ngoog ka doonoon sa baay lay doon ka doonoon sa ndey yawmal qiyaam sa ndey lay doon waaye li yàlla dàq fii
mooy maanaam nga ciy jëriñe mana baay boo xam ne ci doon gi mu doon baay ci doomam te man koo jëriñ da koy mën a jëriñ ci ne kii kat saa doom la mu daal ko tàmbalee fat wala kii kat saa baay la fas yéene koo fat kii kat saa soxna la fas yéene koo fat loolu moo mënta am yawmal qiyaam waaye du tee moom kenn ku ne ka doonoon sa baay lay doon ka doonoon sa ndey lay doon ka doonoon sa doom lay doon waaye falaa ansaaba baynahum yawma idin yàlla dàq bi mooy aw askan wuy jëriñ moo ko dut am sa baay boo gisee mu yor ay bakkaar yu du jeex mënu ko ko wàññil wa in tad'u muthqala ila himliha laa yuhmal minhu shay walaw kaana daa qurba lu sa baay gàddu ci ay bakkaar mënu ko te bu doon fii bu sa baay yan bu diis nga fas yéene ko yéen ni mbaa nga jàppale ko ci dara bu dee foofu nag loolu du fa am borom bi nee na wala yatasaaluna duñu laajante itam fii itam ab laaj am na fi mooy lu tax yàlla ne fa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasaaluna laajante gi kon yàlla di dàq fii mooy bu fekkee ne dañoo wal buftu bi wal bu njëkk te wala teguñ walu ñaareel ga foofu la ñuy wax wala yatasaalun wala laajante gat jëm ci laajante goo xam ne bi maanaam laaj ñu bàyyi ba àq joxane ko yoraloon nit nga bëgg ñu bàyyi sa àq dégg nga loola moom du am borom bi ne na fa man saqulat koo xam ne diis na mawazinuhu ay mandaxewu kaayam fa ulaika ñooñee ñu mandaxe seen jëf ju baax diisal seen mandaxewu kaaya fa ulaika humul muflixuuna ñooñaa texe yàlla ci yàlla saa borom boole ci mbaaxam koo xam ne ba ñuy mandaxe sooy jëf la ilaha illallah da caa bokk goo gëmoon subhanallah alhamdulillah allahu akbar ay julli ay woor ay joxe azaka ay saraxe ay dem makka yooya diisal gën na say balance te yàlla yépp nang na ko fa ulaika humul muflixuuna ñooy ña texe wa man xafat koo xam ne nag daa woyof mawazinuhu ay mandaxewu kaayam sëñ bi ñu indi ko ci péncum yàlla mi teg mandaxewu kaayu yàlla yi teg julli maanaa woyof tuuti ndax teewlu amu ca woon julli goo xam ne lépp addina la ca waaja doon xalaat de yéen a ko gën a tey xam ngeen xel la ne julli goo xam ne sëñ bi nga kàbbaree ba ni nga sëlmale ci addina nga nekk xam nga ne julli googu yàlla soxlawul loolu lañ waxante dëgg dogu nag nañ waxante dëgg man su fekkee julli googu laa julli tam maanaam ma jéglu yàlla rek waaye dama ne julli goo xam ne ba nga kàbbaree ba ni ngay sëlmale lépp sa xel maa ngi ci addina julli woo laa wax julli woo te loolu sax dafa ñaaw ku toll ne suñu borom yàlla nga taxaw ci kanamam sëñ bi maanaam nekk ci sa programme boo xam ne daanaka da nga taxaw nii rek waaye ci ngay xalaat yëpp ci addina laaj yàlla boo nekk di xalaat yi ñàkk solo nag ay jigéen ak yu mën a toog xam nga ne sëñ bi loolu moo tax yomal xëyam danañ fa indi ay nit di leen mandaxe indi ay julli indi ay woor indi ay dem màkk yoo xam ne daanaka yëpp ay ngistal la woon da nga doon dem rek ngir nit ñi ne da nga yaa ngi dem màkk yooyu day nga ne mën naa am benn waslu du ko am yàlla ñu yàlla sama borom jégal waaye sëñ bi yëf yi daa laaj bu baax a baax nga di ko def te yàlla rek tax lu mu mën a doon bu dee julli gi nañ ko defee nañ la ko sante bu dee woor ngay woore nañ la ko sante bu dee da ngay saraxe ngir jëmbi suñu borom yàlla waaye koo xam ne say mandaxewukaay daa wayef fa ulaika alladina xasiru anfusahum ñooña moom seen bopp lañ njëkk a ñàkk ndax nit ku demut àjjana moom ñàkk na boppam sëñ bi sa bopp bu da nga koo fonk lool boo lijjantiwut ba dem àjjana ñàkk nga sa bopp qul innal xaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama borom bi nee na xaaliduna ñuy sax lañ ñoom fii jahannama ci biir jahannam talfaxu day lakk annaaru sawara wujuhum seeni xar kanam sawara da koy lakk xam nga bu doon ci àddina sa xar kanam gi bu nit xàccee da ngay def nii sa loxo yi mooy dox sa digganteeg la waaja def ci sa kanam te jubut waaye yowmal qiyaam sa xar kanam gii ngay moytoo yow afa man yattaqi bi wajhi suu al adab ëllëg yowmal qiyaam sa xar kanam gii ni ñuy def gis ngeen dibiteer yi ni ñuy def ay boppi xar yi yawma tuqallabu wujuhum fi naar bis penc dañuy wëlbati seen xar kanam yi ci sawara nga xam ne maanaam pour mu ñor la waliyaasu billahi taala yashwil wujuh ngay naan mu saaf sa xar kanam gi borom bi nee na talfaxu day lakk wujuhahum seen xar kanam ya lu koy lakk annaar wa taxsha wujuhahum naar mujug Ibrahim
ñoom kaalixuuna way ñëkk lañ way fange lañu fange baat bi dëggantaan ci làkku arab mooy ku xar kanam gi lakk ba maanaam tuñ yi ci boppam lakk ba nga xam ne bëñ yaa ngi ne fangaaral ci bitti wala yaasu billahi taala loolu mooy baatu kuluux mooy ku naan dafa ma ne siñ fang daal wala yaasu billahi boo gisee ci bu ñuy lakk xar yi léeg-léeg nga gis xar moo xam ne buñ ko lakkee noonu la mel maanaam da nga gis tuñ ya dafa yéeg a yéeg ba nga xam ne bëñ yaa ngi feeñ loolu mooy wahum fiihaa kaalixuun ña nga biir sawara waaye ña nga fange biir sawara seen bëñ yaay feeñ borom bi nee na ñu leen di wax naa leen alam takun yàlla ngi leen di wax naan alam takun xanaa daa nekkutoon aaya di sama aaya ya xanaa sama alxuraan ji daa nekkutoon tutla aleykum ñu leen di koy jàngal xanaa ba ngeen di nekk addina daawul leen jàngal alxuraan naa leen lii la yàlla bëgg fa kuntum ngeen nekkoon tukazzibuuna bihaa di ko weddi léeg-léeg nag doo ko weddi nii ci ne weddi naa alxuraan waaye léeg-léeg li ngay jëf mooy weddi alxuraan yàlla day wax lu leer nañ nga def leneen ba noppi jàpp ne leneen mën naa am fa kuntum bihaa tukazzibuun qaalu wax nañ ne rabbanaa yow suñu borom li nu dal daal leen dong la mooy sunu texee di moonu ëpp doole rabbanaa yow suñu borom galabat daa not shiqwatuna alayna galabat not na alayna ci noonu shiqwatuna sunu texee di bi maanaam dangaa bindoon ci nun ne dañuy ñëw sawara moo tax ba ñuy nekk addina mënuñu woon a def dara lu may lii dong lañ mënoon def maanaam sunu texee di moonu ëppoon doole wala rabbana galabat alayna shaqawatuna ba tey qiraa mutawaatir la mooy bànneex yi ñu doon topp ba mu yóbbu nu sawara loolu moonu ëppoon doole moonu notoon wa kunna nekkoon nañ xawman di aw nit daalliina ñoo xam ne ñu réer lañ rabbana yow sunu borom axrijna yàlla na nga nu génne noo ngi la ñaan nga génn nu min haa ci sawara fa in udna bu nu delluwaatee addina defaat lu bon ba ñëwaat fi nag moom nangu na ne fa inna zaalimuuna ay tooñkat lañ waaye loolu moo du daf lii ñuy sàkku nii bëgg ñu delloo si waat leen addina suñu borom yàlla nee na bu ma leen delloo si woon addina itam ñu delluwaat ca laa leen doon tere wala ruddu la aadu lima nuhu an rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun borom bi subhanahu wa ta'ala jate walaw shi'na la atina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al jinnati wa nas ajma'in qaala wax na moom yàlla ne leen ixsawu fiha baatu ixsaw baat bu doy waar la ab xaj lañ koy wax mooy jana loolu la leen yàlla sa borom tontu bañ fa nekkee dégg nga ma di saraxooka liwaayu naan yàlla dana bëgg nga génn nu sawara buñ delluwaatee addina defaat lu bon ba nga indiwaat nu fii moom danañ xam ne dana tooñ borom bi baat bii la leen tontu mooy ixsawu fiha mooy dégg nga ma torox leen baat bi dëgg mooy torox leen mooy li ñuy waxub xaj ixsawu fiha wala tukallimuuni bu leen waxateeg man ay la ilaha illallah yàlla ak ni mu bëri yërmaande yàlla ak fi yërmaande ji toll ci moom muy wax ak aw nit naan leen bu leen waxateeg man naan leen ixsawu fiha foofa nag moom lépp selaw la def boo demee ci suuratu az-Zukhruf dañ ne yaa Maalik liyaqdi alayna rabbuk lu mu leen tontu qaala innakum maakisuuna yéen fii ngeen di sax waliyaasu billahi taala lii lépp ci yërmaande yàlla la bokk yàlla dina ko nettali ak gunci yàlla daal leen di leeral innahu joo xam ne inna ji ci moom day wane lan a taxoon lan moo indi lii mooy kaana nekkoon na fariqun ab kuréel min ibaadi bokkoon ci saa jaam ñi yaquluuna daan wax ba ñu nekk addina rabbana yow sunu boroom amanna gëm nan la faghfir lanaa jéggal nu warhamnaa yërëm nu wa anta yow yàlla xayru raahimiina yaa gën ci ñi yërëmee amoon naa jaam ñoo xam ne ba ñu nekk addina buñ daan ñaan yàlla naan yow sunu borom gëm nan la jéggal nu yërëm nu yaay ki gën ci ku yërëme fattaxaktumuhum da ngeen leen a jàppe woon suxuriyan ay reetaan ñooña da ngeen leen jàppoon ñu ñàkk fayda da ngeen leen a jàppoon ñu ñàkk fulla inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadhakuuna dañuy daan reetaan bu ñuy julli sax ñoo xool ñi rek jekki-jekki rek sëñ bi maanaam di ko wax baat yi ñaaw sax lañ koy wax lépp loo def ci lislaam rek loo xam ne yàlla la ko sant ñu daal di koy sikkal su ma gàttalee saa tubéy jii bañ mu jéggi saa dajoor bii ma romb la nga ne ma xanaa seen kër daa taa loolu nga may wax saa sikkin bii ma guddal ko ngir ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane nga ne ma xanaa sikkin bii moom sikkinu bëy la parce que démb gis naa ko bind loo xam ne da ciy ñaawal lislaam waaye ñu bëri xamuñu ko bañ a koy tasaare
naan daa am koo xam ne da doon gis imam yoo xam ne maanaam kii ba daa kii nii mu koy ree muy jooy nii naan ko da nga maa fàttali saa bay wuréet loolu sikkal lislaam la ñu bëree koy tasaare waaye xamuñu ko dégg nga maanaam lépp loo xam ne ay sha'airul islam la nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy reetaan yu mel noonu boo ñëwee ñu jox la loxo sax yow jigéen ci nangu woo joxe ñu ne ah waa kii moo tardé waay yow fi nga nekk lee yow jamono ji passé na fii jamono ji passé wu ko laa wax dégg nga yooyu nag ci lañ lay damm te ndànk ba nga far bàyyi nga doon def yi for benn yoon waaw borom bi ne na fa taxattumuhum ngeen jàppe leen suxriyan ay reetaan loola moom ngeen nekk hatta ansawkum ba mu fàtteloo leen dikri fàttaliku ma man yàlla wa kuntum nekkoon ngeen tadhakuuna minhum di leen reetaan waaye inni man yàlla jazaytuhumul yawma tey jii laa leen di fay ñoom ñooñee bi maa sabaru ca muñ gën doon muñ tee gañ tee woon seen loxo joxuñu ko jigéen joxuñu ko góor ngeen leen di reetaan te yoon ñu nekk ca loola rek léeg-léeg nga nekk ci place yoo xam ne si da ngay dund ci lislaam ñu bëree dañ la cay ñaawal li la cay reetaan waaye ngay góorgóorlu nekk ca rek muñ te yàlla rek tax ñooñu fii la ñuy mujj borom bi nee na tey laa leen di fay bi maa sabaru lan laa leen di fayee mooy annahum ñoom humul faizuna tey jii ñooy kiinu tey jii ñoom ñooy taxe annahum humul faizun am nañu jàng innahum humul faizun borom bi subhanahu wa taala nee na qaala wax na moom yàlla kam labistum fil ardi waa àllaaxira lay waxal de suuf si ngeen nekkoon doon fa dund ñaata ngeen fa sax ban diir ngeen sax àddina kam labistum fil ardi adada sinin xoolal waa laaxira dañuy tontu labis naa yawman nee ñu àddina ba mu sosoo ba léegi waa àllaaxira ba yàlla laajee leen ne leen maanaam lu ngeen am àddina bis yëpp benn bis nañ wax aw ba'da yawmin wala lu ma tudd bis ka ca gën a jub ay wax id yaqulu amsaluhum tariqa in labistum illa ashra ay tontu yu bari la yu ñuy tontu yoo xam ne bokkut wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labisu ghayra saa nga xam ne yawmal qiyaam ndekete addina li muy nur lu gudd bu ëllëgee yawmal qiyaam bu yàlla laaj waa yawmal qiyaam naan leen ban diir ngeen def addina dañ naan ko benn bis loolu kay bala koo xam mooy nga waaj a génn addina loo fi yàgg bis bi ngay waaj a génn addina day mel ne amoo fi benn fan amoo ko bi laa xaw gis nga addina day nur lu gudd rek waaye gudd yàlla xam ne na gudd man xam nga addina loolu jant buy génn jant buy sot jant buy génn daanaka benn bis dong la day répété wu nii rek mu lay nax noonu nga nekk ci sa bakkan noonu rek ba yomal xeem ñëw borom bi ne qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawmin yëmu ci ñoom fa laajal al aadiina ñu doon wàññi yow yi ngeen di wax li ngeen di wax nii ma tëddewul noonu ba ngeen di sàkku ñu laaj ko al aadiina ñu doon compté parce que alil aadiin qaala wala nga ne qul qiraa mutawaatira la qaala wax na moom ka nga xam ne moom la yàlla wax loo muy wax ak ñoom ne leen in labistum illa qalila allahu akbar sagu leen addina lu may diir bu gàtt ana saxaaba ya ana taabi'uun ya ana nit ñu baax ñi nga xamoon fii ci kaw suuf ana ñu yéen di ngeen di defee ne ñun dañ fi nekk yi dem rek ci bëree bëri nag ñun ndeysaan dañoo néew doole dañ fi nekk rek naan fi ne man na insha allahu taala sama kër nii laa bëgg mu waaw baax nekkal foofu rek loolu baax na masha allahu taala waaye bàyyi xel ne loolu mën naa bañ àgg si de waaw même di bëri yi la hawla wala quwwata illa billah day waar wala yow koo xam ne sa dund gi nekkul sa loxo ngay programme looy programme lu mu doon courant boo xam ne heure bu nekk mën nañ ko coupé secteur boo ne heure bu nekk mën nañ ko coupé sëñ bi mu sax nit tey jii rek am na ku ne ma damaa nekkaloon ak nit Espagne mu génn àddina foofa noonu moo ma taxoon a ñëw Sénégal bi waaw kooku moom indi Espagne est-ce que xamoon na ne man fa Espagne lay faatu xamu ko woon programme yu bëri léeg-léeg nga liggéey sa kër ba àggal ba bis bi nga ci waaj bis bi nga ci dugg ci nga yéen àddina xam nga gën kër a mat a lijjantee la biir bàmmeel ci boppam laa la wax moo mat a lijjantil fii nag dëgg la kenn du ko gental nii waaye moom jox ko yitte jure yi joxe na ko yanu sakk yi dem noonu loolu moo ëpp naa def sëñ bi dina ma bu jàng alxuraan wallahi du rëy fi yow waaw maanaam xam nga luy rëy fi yow mooy nooy lijjantee ba yawmal qiyaam nga dugg biir bàmmeel fekk fa jëf ju baax ju la fay xaar wal tandur nafsun maa qaddamat li ghad bi ngoog borom bi nee na law annakum kuntum ta'lamun su fekkoon ne xam ngeen de da ngeen xam ne àddina yàggu leen fa afa xasibtum moo tax da ngeen a njort yéen doomu aadama yi ci ne annama xalaqnaakum dañu leen a bind nun yàlla abathan
ci ay caaxaan loolu ndax moom ngeen njort yéen nit ñi ndax yéen nit ñi da ngeen a njort ne man yàlla dama leen bind ci caaxaan nga xam ne dama jekk ba yàgg rek ma bind ñu bëree te fekk jubluwuma ci ñoom dara loolu ngeen foog yéen da ngeen a yaakaar ne wa annakum yéen laa turja'una ilayna kenn du leen dellu si waat ngeen ñëwaat ci noonu fa ta'ala allah yàlla ëppante naag noonu almaliku ki nga xam ne nguuram dongo sax alxaq almalikul xaq nit ñi liñ njort mooy ñoom dañoo yaakaar ne daal yàlla da leen a bind nii rek ñu nekk ci seeni caaxaan moo tax àddina gi ngeen ni fi caaxaan yi bëree i'lamu annama alxayaatu dunya demal stade mbooloo mu dul jeex sëñ bi mel na sëñ bi dañ fi jàngale yàlla léeg-léeg gars yi dañuy dem ba giir gi fees dell am ñu nekk ci buntu bi di yër ngir bëgg a gis te la ngay gis sëñ bi amul benn njëriñ ay gars yoo xam ne ñu ngi cekk ci biir ab barab topp as mbal lañ topp dégg nga ma ñu daal dafa mel ni lu réer la ñuy def fekk du dara dégg nga ma góor ba nekk ca digg kii ba nag maanaam di kii di xool ba xam ne muy fexe ba jàpp li ñuy waaj a sànni nii ak li ñuy waaj a kat ji ni bu nan la du dara sëñ bi dara doonu ko caaxaan doogu ci ngeen nekk arabul ma loolu nag waaye dama wax ne man àddina yi fi fàgg nit ñi moo bëri man yenn saa yi mooy xool mbir yi di ko xool ci dëgg-dëgg nag day ko xool ci dëgg-dëgg yi ci nekk jaaxaan bëri na de àddina li fi amul njariñ dafa bëri lool sax borom bi muy bind jaam ñi da leen bindoon ngir ñu lan ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun damaa bind nit ngir mu jaamu ma waaw yàlla bindul kenn ngir muy caaxaan fii ci àddina xoolal musiciens yi sëñ bi liñ mën a yóbbaale ci ay nit ñi nga xam ne maanaam ay waykat lañ liñ mën a yóbbaale ci ay nit ñaata lañ am ci ay xam la ñuy tuddee maanaam ñoo xam daal ñoom lañ àndal daal waaw kenn xamul luñ toll da ngay gis nit koo xam ne ci lu baax la nekk waaye ngir mu ànd ca kenn sax day néew lool ngir kenn di ko ca jéem a encourage waaye dañ ko cay far xas sax far benn yoon kon loolu li muy tekki mooy nit ñi dañoo yaakaar ne yàlla da leen a bind ni rek abathan bi xaal la wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin yàlla ne na asamaan ak suuf ak li ci diggante binduma ko ngir foofu yàlla bindul kenn ngir foofu yàlla dana xolub ay cëri doomu aadama ni mu bindoo sëñ bi lii ku ko yàlla binde bopp bu féete nii ci kaw loxo yi sëñ bi maanaam bind bu rafet bi yàlla defe ne yàlla bind na la ngir caaxaan yow daay ku jàpp loolu ayaxsabul insaanu ay yutraka suda ndax nit daa jàpp nañ koy bàyyi na rek neenal ko noonu kon lan moo tax lu fi indi yonante yi lan moo fi indi alquranul karim mooy nit ñi tegu ci aw yoon kon fa taala allahul malikul haq laa ilaha illa hu amul benn buur bu yeyoo jaamu bu mooy moom yàlla rabbul arshil karim mooy borom aras ju tedd ji est-ce que rabbul arshil karim mooy dul arshil majid borom aras ju tedd ji yàlla arafam jooju melal na ko melal yu am solo masha allahu taala day gàngu naay bu màgg nag te tedd moom waxuma ko moom ci moom waaye gàngu naayam nga ci moom rek laa tedd dul arshil majid dul rabbul arshil karim borom bi ne wa man yad'u koo xam ne ma ngay woo ma allahi ànd ak yàlla ilahan axara beneen buur mi ngi fii ci àddina bu amee ay xat-xat ma ngay woo leneen lu dul yàlla te loola laa burhaana lahu bii amu ci wenn lay munu koo layal benn yoon mënta wax ne kooka damaa bind mënta wax ne kooka daa bind asmaan mënta wax ne kooka daa bind suuf mënta wax ne daa bind dara fa innama xisaabuhu inda rabbi kooku yàlla koy nekk di bu ñëwee dana ko xisaab mandaxe ay mbiram te mandaxe ma weesuur mooy lii mu wax ne innahu laa yuflihul kaafiruuna borom bi nee na ñi weddi duñu texe borom bi subhanahu wa taala day bañ ngay woo wala ngay jaamu leneen mbaa keneen di ko booleeg moom wala tajal ma allahi ilahan axara fa taquuda mazmuman maxdula alquran la wala tajal ma allahi ilahan axar mooy bul wutal yàlla beneen buur yàlla subhanahu wa taala koo xam ne yaa ngi koy jaamu te amoo ci aw lay waaw ku koy jaamu te amoo ci aw lay nag am na ku ne ma laa burhaana lahu bihi ji mafhum bi mooy kon kooka bu ca amee aw lay ma ne la loolu amul mafhum aw imtinaanin aw wifaaqil waaqii wal jahli wat ta'kiidi inda saami'i daa am yoo xam ne du am lan du am mafhum mi ngi mel ne borom bi ne huwa alladi saxxara lakumul bahra li tajriya al fulku fi li ta'kulu minhu lahman
tariya ngir ngeen lekk ci yàpp wata bor kon géej gi kenn du ko lekk déedéet dañ koy lekk waaye borom bi day imtinaan foofu day ñax nit ñi moo tax mu indi fi laxman tariyan aw wifaaqil waaqi wala yàlla di wax loo xam ne daa dëppoog la xew mooy nit ñaa ngi jaamu ku dul yàlla te amuluñ ko ay lay loolu moo tax mu indi fi lii waaye kenn mënta jaamu yàlla wutal ko aw lay mi ngi mel ne laa yattaxidil muminuuna alkaafirina awliyaa min dunil muminin ñi gëm yàlla buñ féetewoo ak yéefari bàyyi ñi gëm yàlla xanaa da ngay dégg ci loolu ne kon bu fekkee ne féete na ma ak jullit ñi mën na maa ànd ak yéefar ya ñu ne la déedéet loolu amul ma foofu ndaxte loolu bi ko yàlla wàcce daa am ñu doon def lu mel noonu daa am ñu doon féete ak yéefar ya wëlbatiku ba jàpp ne loolu mën nañ koo booleeg féete ak jullit ñi yàlla ne leen déedéet loolu mënta nekk loolu mooy ma foofu lii wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bih fa innama xisaabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun suñu borom a ngi dëj saar bi di sant muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko waqul neel te yàlla baax waay rabbi yow suñu borom xoolal lii rek ixfir jéggalal ku may jéggal ma foofu ma dañ koo dagg waaye leeraloon na ci ginnaaw ne rabbana amanna faghfir lana warxam ji dañoo dagg ma foofu waaye leeroon na ci warxam naa kon yàlla nag ma jéggal yow muhammad neel sa borom yàlla na la jéggal warxam neel yàlla na nga ma yërëm wa anta yow xayru raahimiina yaay ki gën ci ñi yërëme ndax yàlla bind doomu aadama dana yërëm am nit du yërëm léeg-léeg ngay waaja nit dóor nit yërëm ko yërmaande yooyu nga xam ne moo am ci mbindeefi yàlla yi loolu moo tax ñu ne yàlla mooy xayru raahimiin ndegam doomu aadama moo yërëm doomu aadama ba du ko lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn xare dafa gis koo xam ne daa gis doomam ca biir ñañ jàpp mu daw doom ja daw ñu kottante muhammad mi nga xam ne lu nekk la daan jàngale sallallahu alayhi wa sallam mu daan ne waaw ndax jàpp ngeen ne yaay jii nii dana jël doom ji di ko sànni sawara ñu ne ko déedéet mu ne yërmaande jëm am ci doom ji ju ko raw la yàlla am ci jaam bi yàlla xam na ne suñu borom yàlla ni mu yërëmi mbindeef yàlla xam na ne yàlla ni mu yërëmi nit ñi moo gën a rëy fuuf ni yaay yërëme doom yàlla xam na ne yàlla ni mu yërëme jaamam ñii wala jaamam yii moo gën a rëy fuuf ni leen seen baay yërëme yërmaande ju rëy la yàlla am ci jaam ñi moo tax mu leen di sant saa yu nekk naan leen dee leen sàkku ak njëggal xoolal sëñ bi laay ji rek rabbi xfir warham lii lu waree foo wax la waaw rabbi xfir warham wa anta xayru rahimin man damay wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lim liggéey ci lislaam ak lim dugal ci lislaam ci aw nit ci coobare suñu borom yàlla saar yu mujj a wàcc ci moom liñ ko ci mujj a sant muhammad liñ ko mujj a sant ci àddina ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja liñ ko sant fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu lañ mujj a sant sallallahu alayhi wa sallam mooy jéggalul yàlla ndegam muhammad la yàlla baal bàkkaaram yépp ba noppi mujj koo sant ci àddina ko del jéggalu yàlla moo kon ñun ñi lañu war a def ñun ñi nga xam ne ñoo taq lool noonu laa koy waxee bu dee man laay wax man xaw ma leen yéen seen jëm bopp waaye taq gu metti gii nu nekkee laa la wax dëgg yàlla war nañoo xam ne maa dañoo war a jéggalu yàlla mu heure bu nekk dañ ko war a jéggalu waaw moo tax muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan bii ci mujjug dundam subhanaka allahumma wa bihamdika da ko bari woon loolu mu koy wax bu ma saana rukkoo da koy wax bu ma saana sujjóot da koy wax subhanaka allahumma wa bihamdika sunu yaay Aïcha nee na booba daf doon jëfee li ko sunu borom yàlla wax ne ko fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru lu tax ak njéggal mbokk yi li fekk nit amagut dara borom bi nee na saari'u ila maghfira waa àjjana nee ñu inna rabbana la ghafurun shakur maanaam njéggal mooy dugal doomu aadama àjjana yàlla nañu yàlla sa borom jéggal lépp loo xam ne saytaane tàbbal nañu ca ba ñu def ko ci ay mooy yàlla nañu yàlla sa borom xiir ñu mën koo jéggalu bala ñoo génn àddina yàlla nañu yàlla xiir ñu jéggalu sunuy bàkkaar bala ñoo génn àddina yàlla nañu yàlla sa borom subhanahu wa taala jéggal sunuy bàkkaar bala ñoo génn àddina wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin